célibataire buy jaamu yàlla 8 heures ci guddi ba 8 heures ci suba bu fekkee tiyaaba yi 100 la fukk yi lañ koy jox 90 yi dañ koy séddale marié yi nelaw. moo tax Rasulullah daan wax ne siraarukum uzaabukum sama xeet wi ñi ci gën a yées mooy célibataire yi. kon kooku nekkul ci sëy mooy almayit allazi yamsi bayna annas mooy néew buy dox ci diggante nit ñi kooku mooy célibataire moo xam góor la moo xam jigéen la amul ku koy wettili amul ku muy jàppalanteel o rocci nañu yërmande ci biir xolam amatul benn tolérance du jege xale du jege mag kooku fu mu jëm torox lu mu mun a yaakaar rek dafa torox ku sëyut daa torox moo xam góor la nag moo xam jigéen la yaa xam nag lu la teree sëy moo tax ku toll ni borom bi subhaanahu wa taala mu ne la sëy sama kéemtaan la man maa ko def kon nag joxe naa ndigal kenn bu mu fi toog nga man dara célibataire di fi ne société bi daa warul am ay célibataire warul am célibataire warul am surtout célibataire jamono fan la ñu féete lan la ñu def loolu ku ne même boo deekee célibataire toogal xelaat fu la neex nga dem fu la neex nga toog amul benn responsabilité boo xam ne yëg nga mu ngi ci yow du soxna du doom façon yéene yóbbaale kenn yaa axi loolu lu raglu la moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne fexe leen ñépp sëy wa ankihul ayama minkum ñépp rek nañu sëy góor la na wuti soxna jigéen la na nangu dem sëyi ngeen fexe nag ñu baax ñi ngeen boole leen moo xam góor yi la nag moo xam jigéen ñi mu ne xam ngeen li tax ma def ko man borom bi subhanahu wa taala mu ne dama laa yërëm yow célibataire bi li taskunu ilayha boo jaaxlee foo jëm boo sonnee foo jëm boo xiifee foo jëm boo feebaree ku lay taxaw yaakaar mbëkk rido sottalul mbir mi li taskunu ilayha am nga soxna boo jaaxlee jege ko boo wéetee jege ko boo xiifee jege ko boo tilimee jege ko waaye na amoo koo jege maaza yakunu masiruka kon nañu xelaat bu baax ci mbir moom boo gisee borom bi wax ko rek waaye xoolal lim ci dëxëñ wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mu ne man yàlla ma def nag boole seen xol yërmande ak cofeel ak bëggante yërmande yow célibataire bi ku nekk sa xol man alhawa góorgóorlu imaan ne fa imaan bi moom bu dëgërul rek xamal ne problème am na kon yàlla lépp lu mu joxoñ nañ ci daldi bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala mu ne lii ma la wax mu ne lii kéemtaan la de ci nit kuy xelaat amaa ku xelaatul kooku beneen mbir la. waaw kay salaamun aleykum ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baala aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñoo fi indi woon tey ab jàngat bi jëm ci élément audio yooyu nga xam ne moom ngeen déglu ak xeetu wax yi nga xam ne dafa mel noonu jëm ci li ñuy wax wàllu célibat mooy li jëm ci mbiru célibataire yi mooy su dee góor muy góor bu amul soxna su dee jigéen bu amul borom kër mu nekk nag ay xeetu wax yoo xam ne képp kuy bàyyi xel yaa ngi gis ne maanaam luy tàmbali di yaatu la ci penc mi nit ñi di ko partager ci réseaux sociaux yi ñenn ñi di ci tooñ seeni morom xëy na lépp doon ay kaf ci yenn yi su dee li ko nit ñi di partager seen biir ñoom dañ ciy tooñante waaye nag li waral jàngat bi mooy wax yi nga xam ne moom la ñuy wax ñoom te ñoom ñu ne ay nit lañ ñoo xam ne dañuy jàngale diine wax yooyu ñuy wax moo waral tey jàngat yi
ndax su ngeen bàyyee xel ki nga xam ne moo nekk ci élément bu njëkk bi yàlla dogal na xeetu wax yi ay jamono mosoon na ko fee wax xaw na yàgg tuuti ay nit sax yónnee woon nañ ma extrait vidéo boobu bi yàlla dogal biñ ma ko yónnee ma tontu ca la ma cay tontu noonu ndax boobu commencé guñ sax di def analyse yi keneen ki ci topp moom it yàlla dogal ma fan yi weesu benn nit yónnee ma vidéo bi di ma laaj ndax lii yàllaa ko jàngale mu doon nag mbir moo xam ne mbir mu xaw a doy waar la ndax ku njëkk ki moom wax dëgg yàlla moom ay waxam comme li may wax mooy ñi nekk ci télé yi daanaka ñuy wax ne xawma ay tàggkatu yonent bi la ñuy wax xawma nu ñeeni tuddee noonu nga xam ne daanaka nekk naan yonent bi biñ ko ëmbee ak biñ ko liibee ak biñ ko laawee ñoom daanaka loolu mooy seen liggéey ñooñu moom am na yenn wax yoo xam ne suñ ko waxee daanaka nit ki mënees naa wax ne du ko jox benn solo si ndax taxawaay yi nga xam ne moom lañu yor ak la nga xam ne moom la ñuy wax mu nekk ay wax yu garaaw te ñoom duñ yëg ne la ñuy wax lu garaaw la waaye ay wax la yoo xam ne dañ koo bindoon ci téere rek jamono yi yàggul dara ñu ngi ciy def benn waxtaan ci kenn ci ñoom wax yi nga xam ne moom la doon wax ci jamono li nga xam ne moom la ñuy wax gàmmu di ci wax ay wax yu doy waar yoo xam ne ay wax yuñ bindoon ci téere la ñu ñëw fii ci Sénégal it ay nit bindaat ko ñoom ñu topp ci loola da ca wax te wax ya ñuy wax dëgg yàlla maanaam kum ci mën a doon ci ñun kem ni ma koy waxee bëggoo ñu wax ko ci sa maam bëggoo ñu wax ko ci sa baay bëggoo ñu wax ko yow ci sa jëmmi bopp léegi nag moom mii waxam ji nga xam ne wax la joo xam ne ku ko déglu maanaam te am xel wax ji yow war na laa jaaxal ndax te it du loo xam ne ay waxam la moom am na ci yoo xam ne ci téere yi la nekkoon démb tey doog a ñëw ndax ñun bi ñuy nekk xale daan nañu wax lu mel noonu maanaam jullik ku am soxna ëppee na nangami daraja jullik ku amut soxna moom mii mu ñëw ne maanaam ki amut soxna su naafila 8 heures du si guddi ba 8 heures du matin su amee ci ay luñ koy waxee ay yool wala ay tuyaaba lu mat téeméer moom fukki yee lañ koy jox juróom-ñeent fukki yee dañ koy séddale ñi am soxna te dañ koy wax nit ñi di reetaan ba pare mu teg ca nag ab wax na loolu yonent bi moo ko wax ne ñi gën a yées ci yéen mooy célibataire yi xam nga mooy li may wax rek maanaam nit su ko yàlla defalul ndimbal ba mu seetantalal boppam téereb yàlla du jug ci musiba maanaam du jug ci musiba moo xam musiba ci wax wala musiba ci jëf ndax yàgg nañ di ko fàttali ne kenn du dem ci alquran fekk yàlla di wax ne ku sosal sama ndaw yàlla moom li muy wax mooy man ku ma sosal ab kàcc yàlla moom ay waxam foofu la jëm xam nga nit su ñëwee ne yonent bi moo wax ne ñi gën a yées ci yéen mooy célibataire yi moom munoon naa wax ne rek ñi gën a yées ci moom mooy célibataire yi waaye bu mu wax ne yonent bi nee na ñi gën a yées ci yéen ñooy célibataire yi te loolu tamit li ci yàlla waxal boppam ci mbir yooyu danañ ci ñëw ci kanam suñu yeggee ci waxu keneen ki nga xam ne moo ci topp ndax li jiitu mooy mbiru yool muy jëf yàlla li mu wax mu doon lu doy waar loo xam ne jëmmi wax yi li tax ma ci def jàngat yi mooy bàyyiloo xel ñiy wax ndax ñu bari ci soo ñëwee suñu réew yi ñoom dañuy toppe rek ñenn ñi yàlla dogal na jàng nañ ndax am na wax yi yoo xam ne jamono ba mu ko waxee gisoon naa ay nit ñu ci génnoon doon ko weddi waaye ñu ëpp ci nit ñi duñu xam daanaka dañuy consommer rek dañuy dégg rek jël ndax su waxee ne ki amul soxna su jëfee comme ni ñu ko daan jàngalee sax bu njëkk ba jullik maanaam ku
am soxna ëppee na nangami daraja julli ko amul soxna te julli moom di jëf joo xam ne yàllaa ko digle di jëf joo xam ne yàllaa koy fay te yàlla ma koy fay wax jooja moom waxu ko. kon ay nit suñ ñëwee wax lu ni mel ndax boroom xel da ko war a gëm ndax julli yàllaa ko digle te yàlla it moo koy fay te yàlla mi ko digle te di ko fay dafa am lu mu wax ci biir alquran ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. yàlla dafa wax ne ku jëf lu baax loolu mu jëf ngir boppam la nee na ku ñaawalit ca moom la sa borom moom du tooñ benn liggéeykat. te damay wax ne bariwaana wax yu ñuy wax yoo xam ne waxu weddi yàlla la te duñ ko yëg ndax nit ki yàlla su ne man amila salihan fa li nafsihi ku jëf lu baax ngir sa bopp la. nit ñëw ne nit mën naa jëf lu baax ba noppi lu baaxam loolu ñu jël ko jox ko ca la gën a néew la ca des ñu séddale ko ñoo xam ne seen yoon neewu ca. kon loolu su boobaa la yàlla saxalal boppam ci téeréem yaa ngi koy weddi te yégoo ko. la yàlla saxalal boppam ci man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha yaa ngi koy weddi te xamoo ko. te yu bari nag li ko waral mooy bu njëkk ba lu ci bari nit ñi dañoo gëmoon ne rawatina suñ dëkk yi lu ab naar wax rek dëgg la lu nekk ci téere rek dëgg la. moo tax daanaka lu ñu liiraan ñu wax ko rek dañ koy jàppee ni argent comptant ci lu bari yooyu nag daanaka moo jur yenn wax yi nit ñi di ko jokkalante ba mu ñëw ba yegg si fii ba nit ñi tey ñëw di toog ci écran yi di ko wax te mu doon nag lu garaaw ndax damay wax ne ñiy toog ci rajo yi ak ci télé yi di wax dañoo am ay responsabilité yu rëy ci xeetu dëkk yu mel ni suñu dëkk yi. parce que suñu dëkk yi ñu ci bari jànguñ seen diine te ñu ci bari it dañoo am li tubaab di wax paresse intellectuelle nanguwuñ sax gëstu wala ñu def seeni propre recherche ngir mën a xam lu wér ak lu wérul ci diine. moo tax ñiy toog ci télé yi di wax responsabilité bi ñu am ñoom seen bopp sax xamuñ ni mu toll rawatina sax nag li ñuy jàngal nit ñi lu ci bari. wala boog daanaka lépp sax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa la bokkut ak li yàlla jàngaleeloon boppam ci téeréem li yàlla jàngaleel boppam ci téeréem joxoon ko yonentu muy islaam ñoom seen bopp xamuñ ci loola dara ndax xamuñ ne njàngaleem ahlu sunna wal jamaa moom la ñuy jottali xamuñ ne du islaam nit ñañ koy jottali it xamuñ ko te loolu nag yàgg fi lool. ndax loolu lañ ñu indiloon loolu lañ ñu donn loolu la ñu doon jàngal loolu la nit ñi di jàngale te la ñuy jàngale mu nekk loo xam ne lu wuuteeg li borom bi jàngale la nit ñi doyloo leen di leen déglu te xamuñ ne yooyu yëpp ay musiba képp lay jur ndax responsabilité bu toll noonu li tubaab di wax ne responsabilité partagée lay nekk ndax ñay déglu te nanguwuñoo gëstu ji ngir xam liy dëgg am nañ ca responsabilité. ñiy toog ci penc mi it di wax te ñoom it demuñ gëstu ji maanaam joxoñ li ñu doon ñoom xool ndax lu wér la wala wérut defuñ ko ba jàpp loolu ñëw toog di ko wax nit ñi ñoom it dañ cee am responsabilité ci réeruk ñeneen ñi ndax yàlla day wax noonu ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri hilmin ndax ñoom ñii nga xam ne dañuy wax maanaam seenu piyen dañ koy gàddu ba mat sëkk mooy seeni yi nga xam ne moom lañ leen di teg muy doon seeni njuumte dañ koy gàddu seen yosu bopp dañ koy gàddu ba mat sëkk ba noppi gàdduwaale ci yenu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen réeral ci lu dul xam-xam yàlla wax ne ala saa ma yazirun waaye yii yëpp mu doon ay mbir yoo xam ne lu ëpp ci nit ñi xamuñ ko
dañuy ñëw rek juddu fekk fi dara nit ñi di ko wax ñoom ñu fexe dem ba spécialisé wu ci loolu def ko nag fond de commerce di fexe di wut ay place ci télé yi wala ci rajo yi ngir di mën di wax yi te fekk ne yooyu yëpp ay musiba képp la te musiba képp la leen di jural nag te loolu tamit mu doon lu wér te ku dem ci alxuraan yaa koy gisal sa bopp waaye xam nga nit ki su toogee di wax ci loo xam ne yàlla da caa wax ba noppi wax ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid ay nit ñëw bind ci seeni téere ne maanaam ku am soxna ak julleem ëppee na daraja nangami yoon ku amul soxna te julli yàlla digle ko te yàllaa koy fay ñoom seen yoon new ca ñuy ñëw di ko wute séddale te yàlla wax ne ku jëf lu baax ku ne la nga jëf ngir sa bopp la ku jëf safaan la nga jëf safaan soosu ci yow la jëm ñoom ñu ne nit dana jëf lu baaxam loolu ñu jël ko jox ko ca jox ko ca la gën a néew la ëpp ñu jël ko jox ko ñeneen loolu moom wax dëgg yàlla njuumte gënte rëy loolu leneen la ca topp nag mu ñëw sosal yàlla yonent bi kenn du ko sosal yonent bi ndawul yàlla la ko yàlla doon wax loo képp lay wax mu tegal ci loo xam ne nag ab sos la bu ñu sosal yonent bi wala bu ñu sosal yàlla ca boppam ne yonent bi moo ne ñi gën a yées ci ñun wala boog ñi gën a yées ci yéen mooy seeni célibataire xaw ma wax jooju sax moom xaw ma fa mu jugee xaw ma ci ban téere la jugee mu ne loolu yonent bi moom ci boppam moo ko wax ne ñi gën a yées ci yéen mooy seeni célibataire kon léegi célibataires yi ñoo gën a yées njaalokat yi célibataires yi ñoo gën a yées sàcc yi ñoo gën a yées ñi rey nit ñoo gën a yées ñoo gën a yées ñoo gën a yées ñoo gën a yées yaakaar naa loolu moom wax dëgg yàlla képp kuy bàyyi xel képp ku am xel rek am na ci loo xam ne moom wax dëgg yàlla sa xel dana ko dàqin wu wóor képp kuy bàyyi xel téere bi yàlla moom waxaale wu ma ko sax wax yi moom soo ko déggee da nga koy romb ko rafet dem sa yoon ndax da ngay xam ne wax yi moom wax dëgg yàlla amul benn njëriñ lii tax sax nit ñi di ci wax mooy ngir bàyyiloo xel ñi leen di déglu ak bàyyiloo xel ñay wax seeni responsabilité ci seen kanamu borom ci xeetu wax yi nga xam ne ñoo ngi koy wax nit ñi. leneen li ci topp nag mooy li jëm ci suñu baay ji nga xam ne moom yàlla dogal na mu sañ ma fay yónnee ay waxam ay wax ju am solo ju mu doon wax ci alquran xam ne ñun ñii sax yàlla dogal na doon nañ ko partagé mënees naa wax ne sax moom moo gën a motivé moo gën a tax maanaam ñu def jàngat bi ndax yàlla dogal na comme ni ma ko waxee ma sañ ma yónnee ab extrait vidéo ci moom mu waxoon ci wax ju am solo ci alxuraan ba man ma jëloon ko partagé ko yàgg na loolu war na def ay ñaari at wala ko ëpp yàlla dogal nag semaine bii passé ci ma fan yi ñu weesu sax am kenn ku ma yónnee vidéo bi di ma laaj ndax lii lu yàlla jàngale la ndax moom li mu wax xëy na lam ca jublu mooy li gaay di wax tarhib mooy xeetu xuppe la waaye xuppe goo xam ne nag dafa extrême waxam yi ay wax yu extrémiste la maanaam daal ay wax yu extrémiste la daal laa ko mën a waxee parce que ay wax la yoo xam ne wax dëgg yàlla maanaam ku ko déglu rek te am xel ak na muy waxee wax ja même aaya ya muy wax ci biir nam koy waxee dagg wax fii dem fee wax dëgg yàlla wax la joo xam ne wax dëgg yàlla maanaam ku ko déglu maanaam kuy borom xel ku ko déglu te nga xam ne yaa ngi bàyyi xel lenn maanaam xam-xam képp wax ma sax ngay bàyyi xel alxuraan waaye ngay bàyyi xel maanaam xam-xam képp di nga xam ne wax yi moom ay wax yoo xam ne la maanaam wax yu jéggi dayo la daal wax yoo xam ne jéggi nañ fi ñu war a yem ndax dafa am lu mat a bàyyi xel nit sooy xememloo ay nit wala ngay ragalloo ay nit di leen tiitloo loo xam ne ci wàllu diine la jëm waxal yàlla la muy xememloo nit ñi fa mu yem fexeel ba yem foofu yàlla suy xupp nit ñi fa mu yem fexeel ba yem foofu bu ko weesu mukk
ndax soo ko weesoo rek leneen loo ca teg waxu nit ngay jël teg ko fa wala say waxu bopp ngay jël teg ko fa loolu nag mooy jafe-jafe bi gën a rëy ndax xam nga nit su fekkee ne da nga ndax man biñ ma ko yónnee ginnaaw gi fexe naa ba gis maanaam ab xutba la woon bu mu doon def fexe naa ba gis xutba bi déglu ko gis ne xutba bi yaatu na waaye point bi mu wax ci lii nag dafa nekk point boo xam ne moom lañ ma yónnee woon mu nekk point boo xam ne ka ma ko yónnee woon it xam naa ne looloo ko ca gënoon a ñor ndax wax ji dafa nekk wax ju rëy ndax moom dafa wax ne ku nekkul ci sëy mooy almayit moom mooy almayit alladi yamshi bayna annaas loolu wax dane ku nekkul ci sëy mooy néew boo xam ne day dox diggante nit ñi maanaam day dox ci biir nit ñi noonu la ko waxee maanaam ku nekkul ci sëy mooy néew boo xam ne day dox ci biir nit ñi moom day maanaam day dox diggante nit ñi comme ni ko arab bi waxee waaye li ñu ko mën a waxee ci wolof mooy koo xam ne day dox mooy néew bi dox ci biir nit ñi néew bi dox ci biir nit ñi xam nga ku nekkul ci sëy mooy néew bi dox ci biir nit ñi wax dëgg yàlla wax jooju wax ju extrémiste la ndax ku nekkul ci sëy lan moo ko tee nekk ci sëy ndax moom ci biir waxam dem na ba ne kooku moo xam lu ko teree sëy ça veut dire moo xam lu ko teree sëy lu mu mën a doon rek néew bi dox ci biir nit ñi la te damay faral di wax benn mbir boo xam ne ku am seetlu di seetlu di nga ko gis su ngeen xoolee rawatina sax ci pays africains yi sax laay gën a wax loolu ndax xam na ay jamono maa ngi ciy waxtaan ak koo xam ne day wax ne maanaam moom panafricaniste la yàgg na nag kii yàggul sax loolu ay matul sa ñaari at yaakaar naa benn Guadeloupéen bi ñuy waxtaan yooyu la doon wax naan Afrique dañu jàppoon jaam dañoo nii woon dañoo laawoon lu ne muy wax ma ne ko maanaam man dama gis ne maanaam discours boobu amul place ci jamono jii ndax fi mu toll nii suñ waxee ne suñuy maam dañ ñoo jàppoon jaam ñun kenn jàppuñu jaam ma ne ko yow par exemple moom mu ngi foofu France ma ne ko yow par exemple foofu nga nekk lan moo tax ba doo def ay initiative jàppale xale yi nekk sa communauté mu jaral la sa nga bàyyi ko foofu dem maanaam dëkk bi nga cosaanoo maanaam di jàppale xale yi nekk ci sa communauté ma ne ko waaye nekk rek di victimiser wu loolu nekkul lu ñuy jëmale kanam te ma ne ko africains yi aussi wala boog lu ñuy wax les noirs ci lu ci ëpp soo xoolee ñoom it dimbale wuñ seen bopp parce que par exemple ma ne ko soo xoolee ci dëkk yu mel ne ay États-Unis soo fa demee nga gis noirs yi ñu ci ëpp nañuy dundee maanaam presque niñ koy waxee maanaam extravagance maanaam sol yu kii wala soo amee dara soo amee alal di ko affichage boo xam ne day jéggi dayo mu mel ni da ngay mottalikoo sa am su dee ñenn ñi mu mel ni extravagance boobu dañ koy mottalikoo da ngay gis ne yooyu problème la te soo ñëwee fii Afrique tamit da ngay seetlu yu mel noonu ma ne ko waaye dama lay jox benn exemple bu ndaw boo xam ne presque ñëpp mën nañ ko gisal seen bopp ma ne ko del bàyyi xel li ñuy wax chaîne africaine yi soo koy xool lu ci ëpp li nga ciy gis néew na nga gis ab chaîne africaine ñu ciy wax di ci wax loo xam ne di teg ay émission yoo xam ne yu ludique la yoo xam ne lu nit mën a jëriñoo la ci wàllu xam-xam wala nangam ma ne ko chaîne yi dee ko bàyyi xel loo cay fekk film nga cay fekk wala ay clip wala fecc wala nangam maam daal fecc ak wëy presque moom nga cay gis lu ca bari te nit ñi loolu moo leen intéressé léegi nag ay nit ñoo xam ne soo xoolee ci àdduna bi daanaka dañoo des ginnaaw ba pare léegi jéemuñoo bàyyi xel seen bopp jéem a jëm ci li nga xam ne mooy tax ñu mën a jëm ca kanam waa ko loolu jafe-jafe la waaye soo xoolee tamit suñu réew mi aussi da ngay gis ne nit ñi sujet yi ñu mën a waxtaanee mu amal njëriñ société bi mën a avancer société bi sujet yi bari na mais da ngay seetlu na léegi xëy na nag tamit gars yi nga xam ne léegi maam bàyyeetuñ leen ñuy wax lu leen soob wala nangam dafa mel ni dafa mel ni da leen a poussé léegi soo xoolee ay mbir
ay sujet yoo xam ne presque suñ ko waxee nit ñi dañ ciy mën a nekk toppaat ci parce que nit ñi loolu mooy neex daal ay yenn sujet yi ay lu jëm ci ay lu mel ni ay faits divers wala nangam wala xeet yooyu moo gën a intéressé nit ñi ba tax sax da ngay gis ne léegi nit ñi seen discours yi presque foofu la gën a jëm ay mbiru sëy ay mbiru soxna mbiru jëkkër mbiru nii mbiru naa te yooyu yëpp ay problème la parce que affaire célibataire ku xool léegi ci jamono bi da ngay gis ne léegi discours yi ci nit ñi di def dafa bari ba nga xam ne jéggi na dayoo te yu ci bari la ñuy wax teguwul fenn parce que nit su demee ba yegg ci taxawaayu nga ne yow diine ngay jàngale doonte ahlu sunna wal jamaa ca lañ nekk ñoom nga taxaw ci taxaw ci minbar di wax yenn xeetu wax yi ne ab célibataire mooy koo xam ne mooy néew bi dox ci biir nit ñi ne amul ku koy wéttali amul ku muy jàppalanteel li gën a garaaw ci man nag mooy rocc nañu yërmande ci biir xolam loolu dafa jéggi dayoo rocc nañu yërmande ci biir xolam kan moo rocc yërmande ci biir xolam kan moo ko rocci loolu du yàlla waxul ne célibataire damaa rocc yërmande ci biir xolam wala boog da koy yóbbu ci wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waaye dafa bàyyiwul xel wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma ca lan la jëm te loolu danañ ci ñëw ci kanam insha allah rocc nañu yërmande ci biir xolam néew la bii dox ci kaw suuf rocc nañu yërmande ci biir xolam amatul benn tolérance dégg ngeen loolu maanaam célibataire bi nekkul ko am benn tolérance du jege xale du jege mag mu ne kooku dafa torox xam nga loolu lu mu mën a yaakaar dafa torox ku sëyul dafa torox mais loolu wax dëgg yàlla loolu discours bu extrémiste la loolu du diine loolu ku sëyul dafa torox rocc nañu yërmande ci biir xolam comme ki jiitu ki lim doon wax naan maanaam célibataire bi kii nu mu tuddati su toogee naafila 8 heures ci guddi ba 8 heures ci suba maanaam la mu am su dee téeméer da fukki lañ koy jox maanaam nu mu tudd waaye juróom-ñeent fukki yi lañ koy jox ñi nga xam ne am nañ soxna xam nga loolu ñaata marié ngeen gis yoo xam ne ay célibataire ñoo tax ñoom ñu mën a marié wu ñaata marié ngeen gis yoo xam ne ay célibataire ñoo tax ñu mën a marié wu ñaata marié ngeen mën a gis yoo xam ne ay célibataire ñoo tax ñuy nelaw ba yandoor ñaata marié ngay gis ñoo xam ne ay célibataire moo tax sax ñu tal ne dañuy julli waa dañuy woor waa dañuy def nangam ndax féetee leen fu ne ñaata ci fu ne ci àdduna bi nag ñaata moom mii di wax sax du ñàkk ne ñoom ñaar ñiy waxe du ñàkk ne xam nañ lu mel noona maanaam ñaata loolu kenn xamul nu mu toll soo ne léegi maam rocc nañ yërmande ci xolam man loolu dafa ma jaaxal man ay loolu wax la boo xam ne man bi ma ko dégloo sax dama tiit dama ne même ki ma yónnee woon kii vidéo bi di ma laa jax li yàlla ko wax ma ne ko lii yow war nga xam ne sax lii soo ko déggee rek xam ne yàlla waxut yi muy wax nii si soo ko déggee rek xam ne ay waxu boppam la lii du ay wax yu tegu fenn rocc nañ yërmande ci biir xolam amatul benn tolérance loolu maanaam néew la biy dox ci biir nit ñi du jege xale du jege mag kooku dafa torox lu mu mën a yaakaar dafa torox ku sëyul dafa torox torox tànge googu muy wax noonu mais kan moo ko saxal kan moo wax ne ku sëyul dafa torox ñaata nit ci àdduna bi ku gëstu xool ñaata nit ci àdduna bi ñoo jëriñ waa àdduna ci concentré wu ci ay gëstu wala nangam ba defar loo xam ne ba léegi àdduna bi dañ ciy jëriñu ñaata nit loolu ndax ñoom ñii xam nañ ni mu toll ba tax ñu bëgg a réduire nit ki ci boppam li ma doon wax sànq ci affaire africain yi lu ci bari ba tax ñu bëgg a réduire nit ki ci sëy ba ne léegi su sëyut sax néew bi dox ci kaw néew bi dox ci biir nit ñi la
kon néew yooyu bari na kuy dund ku ëpp njëriñ de néew yooyu bari na fi ay néew yoo xam ne suñ dajale woon lu ëpp ay millions ci ñoo xam ne duñu ay néew ndax am nañ soxna suñ leen tegoon ci balance néew yéene ni ëpp doole de ndax ëpp leen njëriñ ci nit ñi ndax ëppal leen njëriñ àdduna bi ci boppam ndax ëpp leen njëriñ ci àdduna bi ci boppam loolu bari na de xeetu wax yi ay wax la yoo xam ne wax dëgg yàlla ñi koy wax war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax xeetu wax yi ndax ay wax yu ëpp la waaye soo ñëwee rek ne célibataire dafa torox néew la bii dox ci biir nit ñi ñaari wax yooyu dafa doy sëkk ci wane ne lii moom lu garaaw la dañoo rocci nañu yërmande ci biir xolam amul tolérance du jege xale du jege mag mais ñaata célibataire ngeen gis ñoo xam ne seeni sœur dañuy ami doom ñoom ñu yor xale ya yar leen ba ñu màgg ba xale yi daanaka ñoom sax la ñuy wax yaay te seeni ñàkk sëy nekkul ne dañoo bugguta sëy day dogalub yàlla ca ñoom te kii ci biir waxam ji dafa dàq ndogal maam ci wàllu sëy maam li muy wax ci wàllu célibataire ku ko dégg dafa dàq ndogalul yàlla ci biir loola ndax dane yàlla dafa wax ne joxe naa ndigal kenn bu mu fi toog mën dara célibataire di fi am yàlla fan la joxee ndigal ne kenn bu mu mën dara maanaam kii nu tudd waaye célibataire di fi am yàlla su joxe woon ndigal ne ñëpp dañuy sëy kay ñëpp dañuy sëy waaye yàlla dafa am nu muy jàngale àdduna loo gis dafa am ñu yàlla dogal ci ñoom lii am ñu yàlla dogalul ci ñoom lee gëm gi nga xam ne sax moo gën a primordial ci nit gëm nga xam ne mooy amal njëriñ nit ki diggante moom ak boromam yàlla sax joxewul ndigal ci ñëpp gëm ko ndax yàlla moo wax ne wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bi idnillah warul ci benn bakkan muy gëm lu dul ci ndigalul yàlla léegi ndax bakkan yëpp dañoo war a gëm waaye ndax bakkan yëpp dañoo gëm bakkan yëpp gëmuñ ndax du coobare yàlla ndax ñëpp dañuy sëy bi àdduna sosoog léegi ndax ñëppay am borom kër ndax ñëppay am soxna déedéet ndax du coobare yàlla am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee di ay góor du ñu am soxna am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee di ay jigéen du ñu am borom kër am na ñoo xam ne dinañ dund dem ba nga xam ne doon nañ mag lool suñ borom doo ko dogal ci ñoom borom kër am na ñoo xam ne doon nañ ndaw amuy borom kër wala ñu doon ndaw amuy soxna balaa yàgg dara soxna sa wàcc liggéey wala ñu tàqalikoo maa li des seen dund yëpp ñu dund ko te duñu amaat soxna wala duñu amaat borom kër loolu ñaata yoon lañ koy gis kon am na wax yoo xam ne wax dëgg yàlla nit su koy wax rawatina sax moom ma gis mu indi ay aaya alquran di ca wax loo xam ne loolu ba am loolu dafa jéggi dayoo ndax bokk na ci aaya yi indi mu ne li yàlla wax ci suratu Rum kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko surat 30 verset 21 te moom la muy wax ci aaya ba sax wax dëgg yàlla loolu moom loolu bokkut ak li aaya bi di wax yàlla wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin li xawmin yatafakkarun yàlla di wax ne bokk na ci ay kéemaanam moom yàlla bind gi mu leen bindal mu jugee ci yéen seen nekkaale mooy ki ngeen di nekkal li taskunu ilayha ngir ngeen dalee ca moom ba ngir ngeen dal jëmee ca moom mu yàlla wax na nag wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan yàlla nag mu ne mu def seen diggante yow ak sa diggante ak kooku nga nekkal mu def seen diggante cofeel ak yërmande mu ne loolu kat kéemaan la ngir nit ñi nga xam ne dañuy xelaat dafa mel ni nag moom li yàlla wax ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma moo tax mu ne kon célibataire bi dañoo rocc ci xolam ci biir xolam yërmande déedéet aaya bi waxut loolu yàlla dane ñaari way dencante yi moo def ci seen diggante cofeel ak yërmande mooy yërmande gi nga xam ne ñaari way dencante yi kenn ku ci ne dina ko am ci moromam ak cofeel gi nga xam ne ñaari way dencante yi kenn ku ci ne dina ko am ci moromam waaye loolu nag tegtale wut ne nag koo xam ne moom dencut wala dencuñ ko
mooy ku góor ku amul soxna wala ku jigéen ku amul borom kër tegtale wut na nag yàlla dafa rocci yërmande ci seeni xol. loolu wax dëgg yàlla du njàngale yàlla te saxut tamit nag wax dëgg yàlla du lu sax. kon su waxee ne ñu di waxee ne ñooñu rocci nañu yërmande ci seen biir xol wax dëgg yàlla su fekkee ne ci aay bii la bëgg a sukkandiku aay moom jegewut a sax wax loolu jegewu ko sax. yàlla li muy wax mooy ci ñaari way dencante yi maam cofeel ak yërmande ga muy def seen diggante yàlla moom loolu lay wax dëgg-dëgg mbir yooyu foofu la nekk. waaye su fekkee ne nit day ñëw taxaw di wax naan ay maanaam comme célibataire dafa torox célibataire dañoo doot ci yërmande ci biir xolam di wax naan di wax ne amul tolérance mag du ko jege xale du ko jege yooyu wax dëgg yàlla dafa jéggi dayo te it affaire u dencante googu da ngeen gis nit koo xam ne par exemple day des fois nga gis jigéen boo xam ne mel na ni mu war a mel te yàlla dogal na moom ci boppam maanaam nekkul na sax day bañ a am borom kër wala nangam mais yàlla moo ko dogalul ci moom maanaam faaw ñuy bàyyi xel ndogalul yàlla ci mbir yi tamit nekkul na nit ki yow mën nga bëgg nga da ngay am nit dina bëgg mën te du am nit dina bëgg mën te du am te loolu presque ci domaine yëpp da ngeen koy mën a seetlu ba du domaine yoo xam ne da ngay gis nit day bëgg mën te du am day bëgg mën te du am te loolu tamit faaw ñu koy bàyyi xel. léegi nag moom aaya bii la indi ne yàlla ne joxe naa ndigal kenn bu mu fi toog mën dara célibataire di fi am xam nga aaya bii ba tey waxul loolu parce que yàlla soo xoolee ni mu waxee ci aaya bi rek bokk na ci ay kéemaanam maanaam bind gi mu leen bindal mu bàyyi koo ci yéen seen nekkaale ngir ngeen dalee jëmee ca moom mu def seen diggante cofeel ak yërmande mu ne lii kat kéemaan la ngir nit ki nga xam ne day xalaat yàlla lan la wax am yàlla day wax maanaam njëriñ li nga xam ne def na ko ci sëy ne lii kat kii xalaat war na cee xalaat mais am na ñoo xam ne dañ ciy xalaat xam nañ njëriñu sëy xam nañ lépp te yàlla dogalu ko ci ñoom léegi nag bi muy wax yàlla joxe na ndigal dafay indi après aaya bële mu ne wa ankihul ayyaama minkum wassaalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi wallahu waasiun alim waaye da ca waroon teg nag aaya ba ca suuf su ci tegoon aaya ba ca suuf rek dana ko leeralal na la nga wax ci kaw ak li yàlla di wax nag wuute na mooy loolu tàmbalee ci wal yasta'fifi alladhina laa yajiduuna nikaahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi loolu su ko bàyyi woon xel rek wax dëgg yàlla dana bëri loo xam ne dana ko leeral mais xam nga comme li may wax souvent gars yi ni ñuy delloo ci alquran ak ni ñuy waxee ci alquran problème yu baree bari loolu moo ko jur problème yu baree bari loolu moo ko jur te léegi su demee ba naan comme célibataire di wax na maam lu ko neex lay def foofu fu ko neex lay toog amul benn responsabilité comme li gis naa nag maanaam niñ koy waxeeti maanaam mu ngi préciser di wax célibataire yu jamono mais amul benn responsabilité ni ma ko waxee sànq ci ginnaaw bëri waa na marié yoo xam ne li tax ñoom ñu mën a toog dal am soxna yor njaboot ab célibataire la de bëri waa na célibataire yu ëpp responsabilité fuuf ay marié nga xam ne yoo xam ne dañuy marié wu ami njaboot ab célibataire moo leen yor seeni njaboot te loolu bari na te du jeex waaw kon nag wax dëgg yàlla wax yi moom dama gis ne maanaam nañu wax rek ci yàlla suñu borom li nga xam ne moom la wax ci wàllu soxna la mu def ci diggante ñaari way dencante ak digle gi nga xam ne wax na ne maanaam comme suñuy célibataire nañu leen takkal soxna wa ankihul ayyaama minkum célibataire yi nekk ci ñun nañu leen fasal ak ñi baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñun min ibadikum wa imaikum moo xam ñu bàyyi ko ci suñuy liggéeykat yu góor wala suñuy liggéeykat yu jigéen mooy ñuy tuddee suñuy jaam léegi nag yàlla wax ne in yakunu fuqaraa su fekkee ne dañoo ñàkk yàlla dafa wax ne ñeen takkal xam nga loolu damay wax ne soo xoolee fii ci cosaan am na benn mbir mi fa amoon moo xam ne nit ñi dem nañ ba bàyyi ko ndax dañoo wax ne jamono moo melatut noonu ndax bu njëkk ba da nga daan gis ne waajur yi ñoo daan takkal seeni njaboot ay soxna te loolu wax nañ ci ñun depuis 2017 soo demee ci alquran damay wax ne yàlla ku mel ni aadama yàlla moo ko bind comme ni yàlla waxee fii sax ci aaya bi surat 30 verset 21
génnee soxnaam ca moom maanaam boole leen nga xam ne yàlla la war ca aadama moo ko def moo ko wutal soxna responsabilité boobu nag responsabilité buñ transféré waajur yi la waaw loolu responsabilité waajur yi la ñoom it seen bopp seeni njaboot ñu war leen a taxawu ci loolu yàlla su waxee wa ankihul ayyaama minkum maanaam fasal leen maanaam célibataires yi nga xam ne ñoo nekk ci yéen loolu waajur yi ñoom ñoo waroon jël seen responsabilité ci yooyu mais comme jamono bi ni mu demee comme niñ koy waxee xëy na waajur yu bari lu baree mënatuñ ko yooyu moo waral yenn yi mais soo ñëwee fii ci cosaan mag ñi noonu lañ daan doxalee da nga daan gis mag moo xam ne ay soxna kii ay doomam yëpp ku mag ba ca gën a doon ndaw moo lay takkal soxna mais boobu tamit dañ daan liggéeyee dañ daan am benn tool ñëpp ci lañ daan xëy maanaam ci borom kër gi mooy borom kër gi saa yu nit tollee ci am soxna ñu jël takkal ko nangam xeet yooyu da gis ñoo xam ne sax dañuy dem ba am ay soxna sax nekk si ki nekk ci seen biir kër baay bu njëkk ba loolu amoon na xëy na sax du ñàkk ba léegi am na barab yoo xam ne ba tey lu mel noonu am na fa waaye lu am solo maanaam mbir yi suñ ciy wax nañuy fexe rek di wax li yàlla wax parce que léegi yàlla dafa wax ne nañ leen wutal nañ leen takkal soxna su fekkee ne par exemple amuñu alal yàlla mu ne moom dana leen woomalal su fekkee dañoo ñàkk yàlla mu ne dana leen woomalal ci ngëneelam te loolu tamit ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñoom amuñ soxna te ñuy ragal ne man fi mu toll nii kat nangam wala nangam ñooñu it yàlla lu mu wax in yakunu fuqaraa su fekkee ne dañoo ñàkk yàlla moom mu ne dina leen woomalal kon ñoom it ñu war a gëm yàlla xam ne même su fekkee ne amuñ sax yàlla moom dana leen woomalal ñoom seen bopp ci ngëneelam te loolu nag gëm-gëm la nit ki su ko gëmee yàlla dimbale ko ci. soo demee ci beneen aaya ba xam naa nag di ko bàyyiloo xel ni ko niñ ko daan firee nit ñi niñ ko daan firee bu njëkk ba su ngeen demee ci yenn traduction yi muy surat 24 wa ankihul ayyaama mu ngi nekk ci surat 24 ci surat 24 ci aaya 32 wal yasta'fifi allazina laa yajiduuna nikaahan moo ca topp moom mu ngi nekk ci surat 24 verset 33 wal yasta'fifi allazina laa yajiduuna nikaahan xataa yughniyahum allahu min fadlihi boobu nag su ngeen ca demee gars yi ñoom dañ ko daan firee ne maanaam ki nga xam ne moom amul lu mu takkee soxna te aaya bi yàlla waxul loolu yàlla waxul ki nga xam ne amul lu mu takkee soxna parce que suñu waxee ki nga xam ne amul lu mu takkee soxna loolu ay moyens la ñuy évoquer te loolu yàlla wax na ko ci kaw moo tax mu ne in yakunu fuqaraa su fekkee ne dañoo ñàkk xam nga ki ñàkk mooy ki nga xam ne amul moo ko xam nga yàlla wax nañ leen takkal xam nga suñu waxee nañ leen takkal sa responsabilité neewu ca léegi nag suñ la takkalee soo ñàkkee nag yàlla moom mu ne dana la woomalal yàlla nag ci suuf mu ne ñi nga xam ne nag ñoom dañoo amut ñoom soxna ca boppam mu ne ñooñu nag nañu muñ ba yàlla woomalal leen ca loola ci ngëneelam ba yàlla jox leen soxna ñi nga xam ne amuñ nañu téye seen bopp ba yàlla jox leen soxna maanaam ngir ñu bañ a dem di tàbbi ci loo xam ne waruñ caa tàbbi nga xam ne dëgg-dëgg macha allah noonu la demee comme lu mel ni njaalo wala yooyu parce que may gis ne affaire célibat maanaam problème yu bari lu koy waral maanaam penc mi waroon nañ di ci wax bokk na ci ni nga xam ne noonu lañ jafeelee sëy te yàlla yombalal ko boppam parce que sëy soo xoolee ni ko ahlu sunna wal jamaa di jàngalee maanaam lu métti la ndax dafa bëri ay charge ndax loolu sax du ahlu sunna wal jamaa rek ahlu sunna wal jamaa leen la ci mais aada ji tamit aada ji sax mënees naa wax ne moo ko gën a diisal aada moo gën a diisal soxna ak na nga xam ne noonu lañ koy jàngalee ci ahlu sunna wal jamaa am na vidéo yu ñu defoon ci mariage ku ko déglu di nga ca fekk yàlla li mu jàngaleel boppam ci sëy nga xam ne sëy lu yomb la yàlla dafa yombal sëy jafeel fase soo ñëwee ci ahlu sunna wal jamaa ñoom ñu jafeel sëy yombal fase nga xam ne ñoom yàlla li mu jàngale contraire bi la ñu jàngale yàlla dafa yombal sëy jafeel fase ñoom ñu yombal fase jafeel sëy société bi tamit comme ñun suñu aada yi ñoo gën koo diisal nga xam ne daanaka lu ne lañ cay dolli ñoom waaw nga xam ne ay waru gar wi lu ne lañ cay boole leneen li ci topp it bokk ci ay mbiru waaso kii tëgg la kii géwél la kii nàngam gis naa ne sujet yi moo nekkoon sujet yi nga xam ne moo doon ëpp solo nit ñi di ci waxtaan ngir di ko xeex ngir nit ñi mën cee yeewu xam ne ku gëm yàlla ku ne doxalin yi warta doon sa doxalin gëm-gëm yi warta doon sa gëm-gëm waaye ñëw di wax ne célibataire dafa torox
ngir bëgg ñu takki soxna te soxna sa nañ koy takkee ci jamono bii lu ci bari nit ñi jafeel nañ ko ñoom it jafeel nañ ñoom ñii wax nii la ñu gëm jafeel na ko nit ñi tamit seeni ki aada yi jafeel na ko mbiru waasoog nàngam jafeel na ko ba tax sax nit ñi daanaka dañuy gën a sawar ci dem di njaalo ji sëy yi tamit ñu ci bari ñu ciy dugg daanaka gis ñu bari dañuy dem ba gis ne presque problème yaa ci ëpp ak nangam xeet yooyu donte loolu moom ba tey du raison pour nit bañ a takk soxna ndax loolu ñëpp a ko xam te depuis toujours it noonu la mës a demee waaye ay mbir la yoo xam ne gis naa ne problème yi nga xam ne moo gënoon a primordial ñu koy waxtaane mu ngi fi yoo xam ne moo gën a nekk problème ci société bi rawatina ay mbiru waaso jafeel gi nga xam ne moom la ñuy jafeel sëy te yàlla yombal ko yooyu gis naa ne su fekkoon ne waxtaan yi foofu la jëmoon lim mën a jur ci njëriñ waxtaan yi ñuy waxtaanee nii nga xam ne suñ ko defee day jur benn dañ koy jàppee ni fait divers mu jur benn polémique nit ñi wax ci quelque temps mu jeex fexe woon ba wax loo xam ne day tax ñoom ñu bàyyi xel xam li leen seen borom wax ñu bàyyil ko xel seen bopp xam ne su fekkee ne gëm nañ tamit dëgg ca ñoom am na loo xam ne moo war a doon seen doxalin te am na loo xam ne warta bokk ci seen doxalin su fekkoon ne loolu lañ doon waxtaanee dana ëpp njëriñ yii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nga xam ne daanaka ay tooñanteeg reetaan rek lay jur ci nit ñi ci lu ci ëpp waaw nga xam ne kon kii li mu wax ginnaaw gi teg na ci ne comme célibataire moom maanaam moom fasul yéene yóbbuwaale kenn nangam te comme li ma wax rek maanaam ñaati célibataire ñoo fi yor ay marié ñaati célibataire ñoo fi yor ay kër des fois da ngay dem ci kër gis koo xam ne sax ci waa kër ga dañ naan la maam jotagul a takk soxna ba noppi mu yor ñi am soxna ñëpp yooyu yëpp da nga ko fiy gis yooyu yëpp da nga ko fiy gis kon gis naa ne mbir yi ay mbir la yoo xam ne nit ñi war nañoo bàyyi xel kàddu yi nga xam ne moom lañ ciy yëkkati di ko wax war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax fexe ba mbir yi di yem fi leen seen borom yemloo ndax suñ ko deful ay jafe-jafe képp la ñuy créer ci askan wi gëmloo nit ñi loo xam ne yàlla saxalu ko waaye xam nga ay célibataire dafa torox célibataire ba dañoo rocc yërmande ci biir xolam yoo xam ne sawaay daanaka soo xoolee taxawul fenn yàlla waxu ko fenn du njàngaleem yàlla wérut ci diine yàlla ñu di ko wax taxaw ci ay minbar di ko wax yooyu yëpp dama gis ne ay jafe-jafe la waaw kon wax dëgg yàlla liñ mën a wax mu amal njëriñ nit ñi bari na liñ mën a wax mu régler problème ci affaire u sëy maanaam bari na te yooyu moo gën a primordial te moo ëpp njëriñ ndax soo ñëwee suñ dëkk yi ñu ci nekk ñu ci bari dañuy wax ne gëm nañ yàlla te am na loo xam ne ku gëm yàlla waroo koo gëm mi mbiru waaso yi ay géwél ak géer ak tëgg ak lawbeek ràbb ak jaam ak yooyu ñuy wax noonu comme niñ koy waxee ci suñu askan niñ koy waxee ci biir société bi xam nga gis ñoo xam ne dañ naan seen maam ya lañ jàppoon jaam ñu ne ñoom ba léegi ñii ay seen maam jaam la woon ñoom ñii ay jaam lañ ñoom duñ takk ci ñun duñ takk ca ñoom nangam ay kii géwél la kii tëgg la kii nangam la yooyu moo gën a doon problème yooyu lañ war a régler waaw waaye ñëw fii di sosal yàlla naan maam ku célibataire su jëfee nangam maanaam kii tudduwaay yool ya ca nekk dañ koy jox nangam la ca des ñu jox ko ñële te loolu sax di weddi yàlla gu leer moom man amila salihan fay nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid mu nekk ay mbir yoo xam ne wax dëgg yàlla nit ñi war nañ koo gën a bàyyi xel war nañ ko bàyyi xel bu baax dem di xoolal seen bopp alquran ndax alquran lettre la bu jëm ci ñoom suñ borom lam bëgg ca ñoom ak lam bañ ca ñoom foofu la ko wax ñu war a dem xoolali ko seen bopp loolu mooy li ëpp njëriñ su boobaa dinañ xam fi nga xam ne fa la ñu war a teg seen tànk dinañ xam li ñu war a jëf ak li ñu war a jëf te su boobaa seen dund dana am njëriñ te dana leen amal njëriñ te dana amal njëriñ askan wi loolu mooy li nga xam ne moom mooy li cëpp solo kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum